est-ce que mën nga ma wax ñetti nit yi gën a riche ci monde bi mën nga ma limal ñetti miss yu mujj nekk miss monde wala nga fàttali ma 5 équipes yu mujj jël Ligue des champions wala sax ñetti waykat fii Sénégal yu fi njëkk am disque d'or question yu niru lu jafe la de mais na sa xel dal ndax bari nga ci moroom léegi tontuma ci yeneen question yi mën nga ma wax ñetti prof yi la gën a marqué école wala sa ñetti xarit yi nga xam ne mës nañ la jàppale ci ay jafe-jafe wala juróomi nit yu la wan ni yëg nañ la wala soo leen gisul rek namm leen bii moom ay question yu yomb la ci yow en fait c'est parce que nit yi important ci yow du forcément ñu am alal daraja oto ak kër yu rafet comme ni ko Viviane di waye déedéet ki important ci yow mooy kiy soucié wu ci yow di la nemmeeku ki nga xam ne saa su ne mi ngi sa wet wala xelam mi ngi ci yow mu jege la ak mu sore la yépp xalaatal ci li ma la wax Kocc Barma nee na puukare àddina ku ko yendoo torox ngay fanaane la vie est très courte